kii ñoo bokk ndey ak baay mais dama ko rus. waaw jooy bu kenn jooy billaahi gënu leen ñoo dàq jooy bu ngeen ñu dàq jooy billaahi Ousmane Sonko dañ koo bëgg. continuer man tax loolu laa leen di ñaan nañ continuer di saaga bu leen neex ajjuma ju jot nan saaga. man tamit alxames jot ma saaga rek waaw loolooy réew bi. jërëjëf waaw amoon nañu sama question sama mondial. waaw gerte saf mondial ah sëñ bi dunoo denc say yu Sonko réew mii dama lay wax jëwriñ Ndiasse wallaay Sonko réew mi ku mu fi gënu gënoo ko damay dëgg. kenn gënu ko fi ndey kenn gënu ko fi baay kenn gënu ko fi moom ci boppam kenn gënu ko fi parcours kii dafa baax kii ñoo bokk ndey ak baay kii dafa baax kii jaral na ma rey sama bopp. Sonko jëral na sunu bakkan kenn duñu dàq jooy seen kanam yu bon. xam nga tout le problème de passif ak tout le problème de être de gouvernement wu Diomaye bi benn problème maanaam li ma jàpp mooy problème mu communication franchement communication wu palais bi franchement ça reste à désirer communication wu Diomaye bi communication wu palais bi moom mooy loolu communication maanaam problème mu communication la gars yi am. Bouba Ndour gis nañ la ngay jooy di wax ne da nga bëgg sa mag Youssou Ndour jaral na la joxe sa bakkan muy lu may rafetlu ci bëgg gi nga ko bëgg ndax nit ak magam dañoo war a bëggante sa mag jaral la lu ne waaye nag dama yaakaar ne da ngeen a fàtte woon ne tamit nit ñi ngeen doon sosal ci seen journaux yi di leen accuser force spéciale di leen accuser de terroriste di leen promettre même parfois la prison à vie. gis naa benn journal bu date de 2021 ñu def ca les 10 personnes arrêtées risquent la prison à vie par l'observateur. Est-ce que xam nga ne ñooñu ni nga bëggee sa mag Youssou Ndour ñoom noonu la leen seen mag bëggee ni la sa mag Youssou Ndour bëggee ñoom noonu la leen seen rakk bëggee ñi ngeen doon accuser di leen sosal ngir jàppale Macky Sall ñooñu dañoo am ndey am baay am mag am ay rakk di ay père de famille. Ousmane Sonko ni ngeen ko doon yàqale di ko sosal di jàppale ñu koy sosal di leen jox baat ñuy wax di wax lu leen neex xam leen ne Ousmane Sonko ni nga ko bëggee ni nga bëggee Youssou Ndour noonu la rakki Ousmane Sonko noonu la Ousmane Sonko ay rakkam noonu lañ ko bëggee waaye li ngay def technique de manipulation la bu ñuy fekk très souvent ci jigéen ñi nga xam ne dañuy def ñoom ba nekk la victime di jouer ci sa émotion di jooy pour pouvoir te contenir bu ñëwee da lay wax ay jafe-jafeem ay problèmes yu muy dund nga wax mu jooy yow sax à chaque fois bu ngeen waxee yéen ñaar balaa nga fay jóge yow yaay nekk coupable bi parfait moom mooy nekk la victime parfaite tout le temps technique de manipulation là ça n'a rien à voir avec la réalité ça doit pas passer et les Sénégalais ne doivent pas se faire berner c'est de la manipulation pure et simple loolu man loolu laay wax te man loolu laa gëm mën naan am nag damaa juum mais gëm naa ne lii si jooy manipulation la comme jaay su sa rakk jaral na la sa mag jaral na la jooy jaral na la joxe sa bakkan booy waxati ci magu jàmbur wala rakk ci jàmbur na nga xam ne kooku am na mag wala rakk bu ko jarala joxe bakkanam bul nangu ñu toog ci sa télévision di sosal gor di sosal doomu jàmbur di saaga doomu jàmbur di saaga baayu jàmbur nga toog waxoo dara yow benn problème dong nga am fi mu ne sa alalu bopp moo la ñor ndax tey bu la wóoroon ne la décision de Ousmane Sonko du am benn impact ci TFM tu t'en fous et pour preuve Ousmane Sonko yàgg nay woote ñu bàyyi di dem ci fi ñu bëggewul patriotes yi bàyyi di dem fi ñu leen bëggewul temps Youssou Ndour mais mosu la touché parce que tey le vent a tourné nga gëm ne yow y a une menace qui arrive et la menace mooy si je perds les publicités si je perds les annonces su ma amatul débat contradictoire waa gouvernement bi ñëwatuñu sama audience day chuter et je ne vais plus payer mes impôts je ne vais plus payer mes salaires loolu dong moo tax ngay jooy ton amour pour Youssou Ndour nag loolu man dama la ciy remercier waaye booy waxati ci nit xamal ne kooku ngay wax wala bu ngeen di waxati ci nit ci seen télé yooyu ak seen rajo yi xam leen ne ñooñu ngeen di wax di teg ci ñoom lu ñaaw ci di leen xas wala ngeen leen di sosal wala ngeen bàyyi nit mu jël micro ubbi gémmiñam di sos di saaga xam leen ne ñooñu am nañu ay mag am nañu ay rakk te ni nga bëggee Youssou Ndour noonu la leen seeni rakk bëggee waaye nag xëy na ñoom rakk yooyu ñu doon sosal seeni mag dañoo amul fuñ ko jooyawut rek
amuñu caméra bu leen tiim du leen filmer ñuy jooy waaye seen biir néeg lañu toog di jooy bu saqatal te yéen a leen ko teg wala ngeen jàppale ki leen ko doon teg man nag sa jooy moom dëgg-dëgg fa yàlla yërëmuma la ci ndax genn nattu ku jaar jooy gisuma ko nit ku ne bu la neexee bëgg sa rak bu la neexee bëgg sa mag am nga ci droit te maa ngi la ciy félicité bu baax ndax nit ak magam dañoo war a bëggante te yàlla rek tax waaye nag moo taxit danga cee war a am jàngat bii may wax nii xamal ne ñi ngeen di saagalu foofu ñi ngeen di teg foofu ñuy saaga gor ñu set ñi ñooñu am nañu ay rakk am nañu ay mag nit du hypocrite bul foog ne mettit tànk dalu la rek du mettit naqar tànk dalu la rek du naqar déedéet te ñu bëri noonu la ñuy raisonné li ñuy teg ci doomu deru jàmbur yi li ñuy teg doomi jàmbur yi nangu duñ yëg ne mettit la tànk dalul ci ñoom tànk teguñu leen ko tànk ñoom ñu ngi à l'abri rek dañuy foog ne li ñuy wax baax na loolu nag baaxul loolu hypocrisie bu mag a mag la te yow damaa gëm ne sa jooy yi day firndeel loolu. gars yi maa ngi leen di ziar baax Ousmane Sonko ji de waxoon naa leen ni dinañ ñëw am luñ ci xoolaat wax ji am na ay détails ci biir wax ji yoo xam ni peut-être yu bëri taxawuñ ci plutôt nit ñi ñu ngi gën a focaliser wu rek ci benn yenn diggante yi muy wax ci digganteem ak Diomaye wala lii xew des choses comme ça loolu bokk na ci li gën a marqué nit ñi parce que xëy na nag loolu moom lu kii la mais loolu li ma wax souvent li ma wax démb rek gis naa ñoo xam ne maanaam liñ ciy dégg nii luñ ci mën a dégg la mais am nañ ko yóbbu fu mu yeggul gis nga ñaar ñii seen ànd il faut nit ñi xam ko tuuti am na luñ doon def ay challenge comme ni son yu ñu doon utiliser fi Diomaye naan boo amee nit koo xam ni ragalu laa wax dëgg phrase boobu yéen a ngi koy fàttaliku je pense delluwaat leen ci interview boobu Diomaye ak dooloon journaliste yi lu bari di nga ko dégg ci waxtaan woowu loo xam ne di nga mën a comprendre situation bi wala li nga gis nii xam ni loo mën a dégg nii la mais yeggul fi ko yenn patriote di yóbbu Diomaye dafay wax man su ma bëggee wax Ousmane Sonko dëgg xooluma ci lu ko neex wala lu ko naqari te loolu bien avant ñuy may waxuma la may fal de waaye may am yenn responsabilité ci parti Pastef kon ñii seen diggante dépassé na détails yi loolu dafa wax ba war a daanele lu am solo lu nit ñi bàyyiwul xel mooy li ma wérta wóor mooy liñ bëgg daañ ko def ñun mooy réussir bi ñu bëgg wala boog projet bii ñu yëkkati samp ko dañ ko réussir incha allah comment nga mën a jàpp ni nit am na problème digganteem ak nit ki muy àndal di liggéey war a gëm réussir projet boobu am ci certitude wax ji dafa bëri ay lu xaw a contradictoire yu ne ci biir wax ji lu nit ñi déglu dafa am lu Ousmane Sonko bëgg a wax mais pour mu wax ko ñooñu pour ñu mën ko dégg il fallait que mu bàyyi leen romb fa ñëpp joxoñ ki gën a fa gën a kawe gis nga patriote yi bu ñu seetloo ci dernier temps yi am na ay waxtaan yu bëri yu jukk ak ay débat yoo xam ne wala ay kii yu bëri yu jukk yoo xam ne dafay diviser patriote yi loolu na ci nit ñi delluwaat ñu bàyyi képp koo xam ne am nga ci responsabilité nga dégluwaat wax Ousmane Sonko ji nga dégg sa bopp Ousmane Sonko dem na ci waxam ba mu yàgg mu utiliser baatu bourgeois delloo si waat nit ñi ci ADN Pastef ci lan mooy ADN Pastef delluwaat nit ñi ci comment dire encore te Pastef nekkul ci ay calcul parce que boo nit waxee dëgg ñu naan noo waru ko woon waxee nii lii nii dafa Pastef musul na ci loolu delluwaat leen ginnaaw ci ay Guy Marius Sagna bi mu génnee wax ñu bëree bëri bu ñuy wax critique yi wala yenn kat patriote ni ñu koy dégg ni ñu koy gisee Pastef dafa am ADN dama koy wax ADN boobu bu jugee ci Pastef dara desatu fa Pastef wax àndu dëgg la ñu ànd jaayante wuñ bu fa loolu jeexee mu jeex. léegi nag gars yi ñi daan communiquer daan jàllale message di booy yi nekkoon ci TikTok yi booy yi nangam Pastef moom mooy noonu Pastef de li Ousmane Sonko di wax dëgg la Pastef mooy noonu Pastef parce que booy yi daan TikTok di kii bi ñu fi génnee di dem ak kii gars yi di leen attaqué xam nga lu gars yi doon wax ba pare li gën a garaaw dañ leen doon attaqué amul dara lu leen protégé parce que gis nga fi booy Barty bi ñu fi attaqué ñoom làmmiñ ñu daal bi ñu leen attaqué ak yooyu ak kii mooy nay leer place nay leer dara mujjul fenn léegi nag parce que boo yooyu dañ doon génne di TikTok di gën a wane kii wu Pastef xam nga loo leen gars yi di wax waa Pastef yi dem leen ngeen liggéey lañ doon wax léegi nag dem leen ngeen liggéey ngeen continuer terme da ngeen dugg ci piège opposition bi parce que opposition bi dañ leen di ñoddi comme yéen dem leen ngeen liggéey dem leen ngeen defal Sénégalais yi lii dem leen léegi nag obligation de résultat bi ngay am résultat yi doo ko mën a fësal li ngay liggéey doo ko mën a fësal parce que aussi état bii
ak tantôt nañ ko wax te tey tamit RTS gi deful liggéeyam ci liggéeyu fësal liggéeyu état bi parce que y a trop de yoo xam ni dafa war a avancer dox mais problème bi mooy mu ngi ci communication palais bi communication Pastef moom kenn waxatu ko parce que Pastef kenn xamatul kan mooy kan waa Pastef ci boppam booy Pastef yi amuñu repère léegi nag nga yokk ci ministre yeeg DG yi ñemewuñu booy nangu ñoo fréquenté booy yi nangu ñoo wax ak booy yi plutôt dañu préféré sax booy yeneen yi leen kiiwul yi bokkul woon ci projet bi nga xam ne duñu réclamé wu da dara da nga leen di télé di leen dëggal di leen defloo loo leen defloo ñu def ko ñoom loolu ñooñu la ñuy préféré mais parce que booy yi si seen deret dafa am deretu bañ gis nga gars yi ñoo àndatul ak ñen doon àndal gars yi fréquenté tuñu ñun doon fréquenté léegi nag li indi loolu yëpp boo seetloo tey ci ajjuma ci démb ci ajjuma ji plutôt man maa ngi samedi démb ci ajjuma ji plutôt xam nga lu indi problème am na leaderu Pastef yoo xam ne bu ñu demee ci télé Ousmane Sonko day wax léegi dañ naan seeka c'est-à-dire ñoo xam ne Ousmane Sonko da daan wax ñu aligné wu taxaw wax léegi bu ñu occupé poste Ousmane Sonko day communiquer sax ñu commencé naan seeka c'est-à-dire parce que loolu moo commencé en Pastef ay seeka c'est-à-dire parce que gars yi man gis naa sax ci conférence de presse xaw ma kii boobu gota boobu mais waa ji ki moom maanaam modernisateur bi mais modernisateur bi waa ji il veut se faire vaille un nom attention waa ji maanaam dangay wax sax lu am solo moom mu ñëw teg say wax ci conclure ko yàq say wax ba mu yàqu c'est-à-dire li am Pastef amul fenn man avant Pastef di falu toog naa fii gis ñoo xam ni yenn comportement yi man toogoon naa fii ci ñi ma xam ma ne waa Pastef ñoo gën a xamadi ñenn ci waa Pastef ñoo gën a xamadi waa APR parce que xam nga lu ñuy xam gars yi dañuy xam ni c'est-à-dire gars yi Ousmane Sonko lañ topp mais gars yi topp ñu leaderu Pastef yi parce que gars yooyu ñu ci bare nikeluñu ñoo gën a incorrect koo gis ñoo gën a maanaam ñu am na ci ñoo xam ne ñoo gën a xamadi koo gis ak xamadi gu metti la ñuy teg parce que nangu des fois dañuy li ñuy teg ak booy yi ak xamadi la parce que nangootuñoo communiquer ak booy yi nangootuñoo fréquenter booy yi booy yi si boppam dañoo réer booy yi ci boppam sans Ousmane Sonko booy yi dañoo réer donc il faudra à Pastef gars yi li Ousmane Sonko di wax woowaa tour bi tegaat communication bon de par là seetaanu ma jàkkaarloo parce que dama topp ndigal Ousmane Sonko yi laa jëfe mais munoo bañ a dagg yem ci ay dagg gis naa dagg-dagg yoo xam ne gis Bouba Ndour muy jooy mooy parce que gis naa Malick Thiandoum moom comme kii dem na mu ngi jël leng yi Bouba Ndour muy jooy mais Bouba Ndour bul fàtte yow bi nga invité Amadou Ba xam nga Riira le dernier da ngeen ko doon kaañoo yaak malal ñi xam nañ dem seetaani début émission bi Amadou ñëwee Bouba da doon xaxataay di kaañoo boobu ñoom samp nañ seen mbër préparé Badara parce que ñoom li ñuy def Badara mooy Badara dañ ko teg ci position boo xam ne lumière yi caméra bi lépp léegi nag bu Badara di wax dañ télé la mbiru télé la il faudra gars yi soit intelligent dañ koy jël xoolal grand kii lañ koy jël grand format jël ko grand format caméra yi zoomé ci moom Badara nag jël temps di wax nga yaakaar ni Badara au fond noonu la mel léegi parce que Badara luxe lay imposé mais loolu TFM moo joué jeu bi léegi nag yéen ngeen di joué seen jeu nga taxaw parce que man li may Pastef gis ngeen le mal gis nga il faut répondre le mal par le mal pour que le mal sache qu'il fait mal donc Bouba gis ngeen ko tey mooy jooy parce que dañoo tiire ci mag ji mu naan mag ji kii deful kenn dara léegi Sonko def kenn dara fi da fekk ko def dara sa mag ay milliers d'employés la yor ok Sonko ay milliers de maanaam 54% et plus 54% yi votel Ousmane Sonko sa mag bu taxaw sa mag fii la taxaw bi mu génnee xam nga lu mu wax état ku fi génn ñu duma la Youssou Ndour moo ko waxoon ci meetingu Amadou Ba nee na ku génn fii waa Pastef la doon waxal ku génn ci réew mi fii di déconné ñu duma la léegi nag ngeen continuer seen ligne gars yi continuer seen ligne ngeen taxaw pour yéen yow Youssou Ndour yow rek la yaayam jur ak baayam yéen boobu parce que boobu Ndour yow rek yéen a bokk neex baay andil rakku Sonko mu témoigné ci Sonko nga xool andil ku Sonko bokkal ndey ak baay mu témoigné ci Sonko tu verras nga xool yéen gis nga dof-dofloo gis nga coup bi lii rek moo koy faj gis nga Pastef gis nga li ñu doon bàyyi Badara lii moo koy faj gars yi Youssou Ndour moo gën a dëeti koo gis ñoom ñoo ko tayoon ils l'ont fait sciemment donc Ousmane Sonko naan ay télé bi bu fayee télé bi jarañul askan wi tous gis nga réseaux sociaux yi gars yi doon xeeb mais waa Pastef ñooy problème mu Pastef da ngay nekk ci réseaux sociaux sénégalais sax ngay nekk ci dara nekk ci sa page Facebook am na ñoo xam dañ lay seen fépp di seen say publication mais pour sénégalais bi commenter wala mu aimé
non non du aimer du commenter day bàyyi nag ba nga jékki-jékki gis nga page yi ngeen di gis yi ay Fadilou Keita page yeneen yi am gars yi kenn daawu leen aimer kenn daawu leen commentaire mais boo occupé poste de responsable sénégalais bi mooy daw di la jéem a naan xamoon naa ko fii xamoon naa ko faa xamoon naa ko ni di commenter dinaan la yow ndax musuma laa gis fii ndax mu parce que sénégalais moo dul ànd ndax yow ngeen ci sénégalais yi ci ba muy metti lenn laa xam ne patriotes yi réussir nañ ko mooy ànd ak Ousmane Sonko choisir ba choisir jotee ils ont choisi la mort donc ñooñu dañoo am droit ci wax amul gis nga parce que bokkul ak parti yi nga xam ni di maanaam chef bi day toog fële di wax gars yi am nañ droit sax di contester man bi ma gisee kanamu Ousmane Sonko muy lewetal boobu man j'avais contesté mais kanamu Ousmane Sonko gii en va-t-en-guerre gii laa bëgg di gis bi ma ko gisee dama rassuré wu samay tànk daa taxawaat parce que fii ñun suñu parti daa bokkul ak ancien parti gis nga gars yi li ñu xamul mooy méthode yi ñu xamoon dinaan la état ci nii lay doxee état nangam gis nga ñooñu koy wax ñooy fexe ba en phagocyté la dañ lay wër sa phagocyté la dugal la ci guuta goo xam ne képp ku mës a dugg ci guuta moo gis nga li Ousmane Sonko di def li muy wax ni mooy dëkk parce que aw nit boo diglanteeg ñoom da ngay ñëwaat à tout moment di leen wax fu mu toll donc mu ngi wax ak yéen fu mu toll fu mbir yi toll gis nga nag avertir na DG yeeg kii ministre yi gars yi uti leen gars yi leen di def gérer seen réseaux sociaux yi gérer leen lépp ngeen alimenté ko ngeen moo gën ngeen génn ci xaalis bi fay booy moo gën ngeen di fay ay ñoo xam ne dañ leen di jéem a taggal seen i maam te ñooñu ànduñoo kenn ku yor rek lañ àndal ñi ngeen di topp ñuy tagg seen i maam taxaw ci micro central yi di leen taggal seen i maam ànduñoo kenn ñi yoroon lañ àndaloon tey da ngeen yor ñu toppaat leen booy yi leen gëmoon bi dara dul dara ngeen di dox seen dàll di pënd di ànd ak booy yi di pënd booy yi di cotiser ngeen di cotiser booy yooyu ñooy affaire li Ousmane Sonko di wax rek mooy dëgg fii gis nga nag kanta ak Ousmane Sonko ak Diomaye fii dara amu fi Ousmane Sonko ak Diomaye langage de vérité lañ siix am na droit Diomaye à chaque fois day am droit ne ko non Ousmane Sonko am droit ne nii ñoom ñaar c'est comme ça ku ci gis problème nag sa problème la ça ñun on n'a pas ñun fii Pastef bokkul ak parti classique yi Pastef la li ngeen xamul nag li idéologie la doctrine bu ñuy teg donc Ousmane Sonko li mu seen ci Chine seen ko ci Mao doctrine la donc doctrine bi il faudra aussi comme changement bi day ànd ak ay éléments yoo xam ni mooy anciens yi foofu ñu jógee fi donc lii rek la amul leneen. victimisé wu bi buuba seen média moo taxawaayu opposant di xeex Ousmane Sonko ak waa Pastef Ousmane Sonko am fulla ju mat sëkk ne ku ko xeex mu xeex la ba nga xam ne xeex na la yow sa jëmm ji sa xott gi intéressé wul Ousmane Sonko intéressé wul njabootu Ousmane Sonko yow boo romboon waa Pastef ci mbedd bi lijjanti wuñ la ci fen ak manipulation ngeen dëkk ci ngay jéem a laal fibre sénégalais que si que yow nit ñi dañu bëgg a attenter sa jëmb ji maanaam dañ la bëgg a faagaagal manipulation bi du jàll yow sa jëmb ji intéressé wul kenn boo doon dox di fanaan ci bedd bi kenn du la laal personne ne va t'agresser parce que intéressé woo sénégalais nit ñi bu ñuy wax Youssou Ndour la ñuy wax waxuñu ak yow amoo fa benn responsabilité kii kenn waru ko wax dara parce que dafa baaxu Youssou Ndour yéen waa Ndourène yéen a ko xam ak yéen waa TFM dafa baax kenn waru ko wax dara Ousmane Sonko kon moom lu mu ngeen dëkk ci dërëm dëkk ci dëru njabootam dëkk di sos waxuma la sax wax li am mais dëkk di sos Youssou Ndour moo gën imam Alioune Badara Ndao yéen sosalu leen fi sosal imam Alioune Badara Ndao ba fi mu mujjee tey kon yéen a ngi door a xam sos nit ñu fenal la dafa metti arrêtez sa yëfu golo yi arrêtez sa cinéma bi bon je tiens à revenir et à rassurer maanaam yenn tierce patriote yi nga xam dañuy dute maanaam patriote boo gis muy dute ci Ousmane Sonko seulement mooy patriote yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne pëkk-pëkk da leen di yóbbu maanaam gars yi fii amul dara lu fi xew amul dara
ñi bañoon Ousmane Sonko mës koo bañ ñooñu ñoo nekkaat seen campagne déguisée ñoo nekkaat takk rajo yi yaakaar ne y'a problème entre Ousmane Sonko et Diomaye te ñooñu loolu lañ yàkkamti maanaam loolu lañ jiwoon xaw ma jëmbat ko di xaar mu ñor pour ñoom ñor na est-ce que Ousmane Sonko sax n'a pas joué le jeu pour créer benn fausse piste ne xaaral ma orienté jeu bi parce que Ousmane Sonko il est le maître du jeu te bu leen fàtte gars yi yeewu leen Ousmane Sonko daa ñëw di leen wax di expliquer Chine la jógee di expliquer Mao dem na xool Mao dem xool Chine xool un grand leader te Ousmane Sonko c'est un grand leader Ousmane Sonko il a senti que ni maanaam en Afrique déjà leadership am kenn contesté wu ko léegi nag ñi ne fii di opposé wu di jaay rëy làmmiñ benn certaine presse bi ak ñi nga xam ne sa waay comme xeetu Malick Thiandoum gi taxaw di naan Ousmane Sonko bu fekkee yow nit koo xam ne da ngaa joteex ñëpp maanaam Ousmane Sonko li muy du bomb yëpp di ko dóor yëpp Ousmane Sonko bi ñu xamoon bi gars yi jëloon engagement génn si télé bi joxe seen bakkan ku joxewoon bakkanam ku ñemewoon pour projet bi wax dëgg neex yàlla ku joxewoon sa bakkan yi détails yi du la fi téye parce que ku joxewoon sa bakkan bi nga gisaatee Ousmane Sonko mi man Ousmane Sonko mi ma jaaxal mooy Ousmane Sonko muy lewatal ay bët mais Ousmane Sonko mu taxaw di bomb non man Ousmane Sonko moomu laay wër boobu boo ma doy léegi nag may waxaat patriote ci ñi gëm affaire bi gëm projet bi sa waay dalal leen seen xel bu baax entre Sonko et Diomaye y a absolument rien parce que Sonko lu mu war a wax Diomaye du waaye ba ñëw ci public bi di ko wax daka xëy na am na yoo xam ne daka wax Diomaye ba pare parce que Sonko li mu xamul li Diomaye xam Diomaye mooy institution bi Sonko xam na ni moom du institution mais boo gisee muy wax nii naan li tax yàlla parce que da leen di bëgg woon ni maanaam moom bu doon moom à lui seul moo doon décider c'est-à-dire moom daa am benn contre-pouvoir Sonko heureusement pour vous Sonko di leen expliquer ne moom daa am contre-pouvoir mais moom s'il avait les pouvoirs absolus kon ba nëgën ni kenn waxatu ko te ba nëgën ni sax man damay jàpp ni Sonko mën na def njuumte ci maanaam topp xolam parce que des fois mën na def njuumte ci topp xolam mais lii nii moo gën ci ñun fuuf gis nga gars yi ñi gëm Sonko te wóolu ko gëm ko man bokk man personnellement jàpp naa ni Sonko il est dans son assiette te Sonko xoolal kii mooy Sonko bi ngeen gëm bi ngeen bëgg gars yi nag gis naa jinaxu bajo yeeg jinaxu dàmb yeeg kaña yeeg yëpp di génn kañay nawet yeeg dunxóob yeeg ñëpp di génn sa waay ñoom yàkkamti woon nañ situation bi c'est-à-dire lii ballon de sonde la sax lii ballon de sonde bu garaaw la ci Diomaye maanaam Diomaye lii dalay wan ni gars yi dañuy lenn rek la ñuy xaar benn affaire kat yaag Sonko ngeen am différence gars yi yëpp moom la ñuy xaar te gars yi moom la ñuy togg gars yi moom la ñuy cuisiner moom la ñu teg di xaar mu ñor donc maa ngi ñaan à Sonko et à Diomaye wax dëgg neexee tey Diomaye mënu fee ne papam dëkk fii yaayam dëkk fii Sonko ne fi yaayam ne fi Diomaye tudde doom ji yaayu Sonko barki Dembo Njaay ngeen bëgg nekk fii sa waay ñaari maanaam adduna ba mu sosoo ba léegi nit day am secret nit am lu rek ab sëriñ ne koo mën a doon secret bii defaate président secret maanaam secret bii defee président kenn mësu koo gis ci loxoy kenn ci Sénégal sunu borom ci loxoy Ousmane Sonko la ko jaarale secret bii defaate président léegi nag bi ko sunu borom jaarale si Ousmane Sonko joxu ko doomam joxu ko rakkam joxu ko kenn benn rakkam bu tudd Diomaye Faye juddoo njaga ñaaw maanaam ñaar ñoo xam ni service moo leen boole kooku maanaam service kii di liggéey kii jàngi woon ñu tase ñoom ñaar mu yëkkati jox ko donc kooku bu taxawee di wax ni c'est-à-dire pour l'histoire de cette nation pour la première fois Sénégal nag lu mu xamul utal ko turu boppam parce que li Ousmane Sonko di def xamoo leen ko vous n'avez pas ba pare amoo leen temps di ko jàngat te ñàkk a temps di ko jàngat boobu nag moo leen nar a gaañ xamul ndax parce que lii Ousmane Sonko di def li Ousmane Sonko di wax suba moom la ñuy jàngale ji seen i doom moom la ñuy jàngale ji seen i sët franchement malheureusement pour vous nag Sénégalais amul dégg-dégg amul gis parce que Ousmane Sonko li ngeen di gis si moom mooy am na ñoo xam ne bi ñuy gis si Ousmane Sonko mooy yàkkam tey damay gis sax ñenn ci patriote yi di jàpp ne Ousmane Sonko daa juumul te mësut a juum lii mooy dëgg Ousmane Sonko ñi mu doon waxal mooy patriote jàkkaarloo ñoom di wax ak ñoom maanaam les mots maanaam li gangrène parti bi lan moo tee dox di wax ak njabootam Ousmane Sonko ak njabootam la doon waxal léegi nag de par là maa ngi gis médias yeeg yooyu ba léegi man sama question aussi franchement maa ngi koy laaj Sadekh Top maa ngi lay laaj mais jot na média anam
jot na média anamu nu mu demee noonu jot na média parce que tamit lii kenn xamul lan la enquêtes yi rapport yi nañ ko génne si tiroir yi enquêtes yi continuer gars yi enquêtes yi dafa war a continuer lii dafa war a poursuivre li gis nga réew mii duñu nangu erreur yi daloon gars yi dem di dialogue ñëwaat gars yi di la baab gis nga yi la gars yi di wax ñi naan ay réew meeg kenn du ko yor ci fitna kenn du ko fitna ji gën a bon mooy réew mi ñu koy yor ci naafiq gars yi ak naafiq lañ bëgg naafiq goo xam ne ñoom naafiq yi buñ paree dañ lay jéem a gis nga Sonko yàgg na leen wax ne leen ay nit bu ñuy ànd sa réew mii ay ñaari nit yuy ànd la ñuy bañ a gis foo jaar ñu si gis nga boo leen bu ñaar ñooñu amul fulla Sonko ak Diomaye fulla ak personnalité moo leen indi ba fii mais xam dégg nañ lu ne gis nañ lu ne fu ne jaar nañ fa am na sax d'ailleurs ñoo xam ne tey ñuy commencé accuser yenn ci soxna ñenn ñi parce que kenn ku ne ak la muy xalaat mais parce que lii bu xasee xew Sénégalais daa gaaw ci waaw diw dara xew y'a absolument rien Sonko ak Diomaye nickel ñooy waxtaan ñooy kii c'est Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko seulement Ousmane Sonko il est le maître du jeu gars yi li ñu comprendre Ousmane Sonko mooy téye affaire yi moo koy xool di ko dawal ni mu ko neexee presse bi yéen ñëpp moo leen di yónni fu mu leen neex ngeen fay waxee fu ko neex c'est tout simplement ça léegi nag may dalalaat xelu patriote yi gëm Ousmane Sonko te wóolu ko te yaakaar sunu borom kat ñu bokk ñun ñëpp yaakaar yàlla te wóolu ko mën naa leen kitaabul que ni lii sa waay day baax doo leen fi déggee dara te dara tam bu doon am sa waay nit am na loo xam ne tey Ousmane Sonko bu rocci woon loxoom ci dara Ousmane Sonko lu mu dugal loxoom laaj leen ko amee ay dara lu mu dugal laaj leen ko Baara Gaye Ousmane Sonko lu mu dugal loxoom bokkul ak lu Ousmane Sonko dugal loxoom Ousmane Sonko rocci ci loxoom kenn ci DG yi wala kenn ci ministre yi nga xool Ousmane Sonko sa waay lu mu dugal loxoom ak lu mu rocci loxoom bokkul de les gars jël leen seen temps ngeen di dëkk ñii buñ leen yóbbaale fenn jarul ngeen di tiit jarul yaa absolument rien jàmm rek moo xam jàmm képp te réew mi stable na jàmm ñii nga xam dañoo pare jënd ji missile yi Iran jënd ji dogaale missile yi Iran di dóor kële Israël pour yow yónni ko fi andi ko fi ñoo nekk ci dynamique boobu mais franchement Ousmane Sonko ak Diomaye boo demoon nii tey ci bëccëg gi ajjuma ci ngoon gi boo demee sax ñoo yendu di xadarandoo ñu nga ca xadara ba xadara biñ ne mooy ci xadara réew mi dana na seen xel yi daal bu baax a baax poste yépp sa waa parti fa war a nekk loolooy dëgg mais tant que yéen a ngi bàyyi kurunaay ci poste yi amul lu ngeen di lijjanti mu sotti parce que ko xam ne dangaa sàcc ba pare man du ma sàcc ba pare wóor na fi ñu toll nii bu ma toppee enquête bi fi ñu toll nii dinaa dugg ci biir di topp enquête bi fu ma mën a yàq dinaa ko yàq kayit yi mu ci mën a dëbb dinaa ko dëbb te am na machine yoo xam ne nii day wal da nga ko indi rek mu daggate kayit yi wal ko ba mel ni sunguf fi ñu toll nii boo gisee gars yi bi ñu toogee ba léegi mënuñoo jàpp benn kurunaa mënuñoo jàpp benn nervi sax boo xam ne dégg nga ne jàpp nañ ko am nervi la dañ koo jàpp moom lañ jëli këram ku ne ñaata nit ngeen fi dégg ñu naan ci nervi la bokkoon fekk naa ko fii sol na gis naa ko ma ànd ak booy ñaata nervi déggu leen ñaata nervi ñaata ngeen dégg ñu ne gis nañ ko ma ànd ak booy ba léegi da ngeen a dégg kenn kuñ ci jàpp kan la ci télé yi wax kan la ci rajo yi wax kan la ci patriote di wax ne jàpp nañ ko du kenn kuñ ci jàpp képp kuñ ci jàpp jàppewul la nervi amul kenn kuñ jàpp pour nervi ci kaso bi actuellement nii te nervi yi ñi doon rey Sénégal yi ñoo ci ëpp waaw ñi doon rey Sénégal yi ñoo ci ëpp ak policiers yi ñi doon rey Sénégal yi ñoo ci ëpp amul benn commissaire de police boo xam ne nii gars yi def nañ enquête yow jàpp nañ la woon na la mi ngi fii kat ñi ñuy téye waaw commissaire bi jiite woon nangam wala commandant bi jiite woon nangam actuellement nii mu nga dik commandant bi jiite woon nangam ma nga nu mu tudd rëbës parce que moo joxoon ordre lii moo defoon lii jàpp nañ ko Sénégal yi da ngeen leen war a yeewi carrément woo nit ñi def ko en live voilà Ousmane Sonko bu ñu ko doon siisee bi ñu woo Adji Sarr nu mu doon def dañoo yóbbu ay caméra directement te Ousmane Sonko bu wuy joon xoola Sénégal yëpp ay jàkkaaroo moom Sénégal yëpp ay jàkkaarloo dañ leen bëgg a xaw yi suturaam kon nag ñi nga xam ne nii ñoo doon rey xale yi da ngeen leen war a woo tribunal ñëpp di leen gis comme ni Badara Gadiaga wuy ji woon ba mu demee noonu gis nga am na yenn affaire yoo xam ne nii reykati nit ñi da ngeen war a def en live comme ni waa Guinée doon atte seen gars yi ñi doon rey nit ñi da ngeen war a def en live nit ñi di ko teg seen bët ñëpp xam ne kii mooy diw ku dëkk moom ci koñ na kon kii li mu baax lépp li mu nekk ci koñ bi di may xaalis lépp nekkati ci rey xale yi la bokk ku dee nit ñi xam ñan la parce que ñii nii ñi doon def lii waratuñoo génn sax am fitu di laajaat réew mi waratuñoo génn sax am fitu di laajaat réew mi te lii Sénégal yi jógti nii buñ ko commencé bàyyi nii ñii dañuy amaat fit dañuy jàppaat confiance te ñoo ñu doon rey ñi ñu doon rey nag mënuñoo jógaat naan dañuy ñëw di xeex ak ñun bëgg a jëlaat réew mi ñu ne dañ leen topp ñëw di ñu wax ne comme ñun ay dof lañ quoi yéen da ngeen a wérut loolu ñun kon ñun dañoo wérut quoi
ñàkk wér moo tax fi ñu toll nii kon ngeen bëgg ñoo naxaat yéen a rayoon suñu booy yéen doon tëj ci kaso yi demoon na ba boo takkee pulseera Pastef boo ko takkee ci kaso bi nga jëm pour la ko police jàppee nga takk pulseera ñu ne la boo yow Ousmane Sonko nga jël sa téléphone nit di fóoyte ay téléphone mel ni ku rakkaaju nit ku teerab téléphone am di ci dem xamoo fàtta jabaram fa nekk xamoo lu ca nekk mu moom téléphone am nga koy fóoyte ndax fàtta Ousmane Sonko wala nekku yooyu yëpp dund nañ ko Sénégal kan moo mas a ñeme wàcce ak tiset bi aéroport Sénégal kenn musu koo ñemee xalaat wàcce ak tiset bii nii Pastef nga wàcce ak aéroport jas soo ko wàccee doo ñibbi sa kër mën ngaa woo seen waa kër ñaata moo doo fi jógee di ñibbi Sénégal ñu téye leen ci aéroport bi du jeex ñaata moo du ñoo jógee Europe di ñibbi Sénégal ñu téye leen ci aéroport woo seen waa kër ne leen suba laay ñëw nga dem seen waa kër di la laaj ci biir Sénégal duñ xam foo nekk duñ xam fu la yóbbu di la wër ñaata nit seen liste lañ defoon ci aéroport bi mënoo ñibbi am réew nga dëkk fa sa yàgg sa papa nekk fa président réew ma bind aw ordre ne fii kii day critiquer comme daf may critiquer bu mu dugg ci réew mi bu ñeneen nga ko yóbbu kaso diw ak diw ak diw ak diw dañuy wax ci internet di chaque jour ak diw ak diw gis nga li Macky Sall doon def nii lii ñu commencé nii bu continuer waa Pastef bi liñ nar a def mooy gën a pire la Ousmane Macky Sall doon def parce que système bi mooy dekki te système bi bu dekkee bi yoon du am yërmande ci nit ñi day gën a métti te système bi lii ñu gis nii bu commencé continuer nii système bi mooy dekki ndax système bi ñoo ñëwaat ci biir ñoo ñëwaat toog ne faax ci biir ñoo ñëwaat toog ne faax lu leer laa leen wax nag système bi mooy ñëwaat toog ne faax bu lii continuer système bi mooy ñëwaat toog ne faax te boobaa dañuy jëppi nit ñi day gën a soxor day gën a métti affaire day gën a métti nee naa leen Macky Sall loxoom ba léegi génnagul Sénégal ngeen mi ngi génn na fi ba léegi xoolal amul Macky Sall bi muy dem avant muy dem dafa samp xoolal samp boo xam ne billaay gars yi seen premier mandat bi mënuñoo sempi samp Macky Sall bi lu leer laa leen wax nag premier mandat bi nii mënut a sempi samp Macky Sall système bi nee naa leen xaaju gut bay dee dun xoolal xaaju gut bay dee benn ren bu dee garab la ren yi benn buñ ci dagg amagut Macky Sall xam